yenn saa yi am na ci jigéen ñu nga xamante ne nii bëgguñu kenn ku laal seen i doom boo laalee seen i doom rek laal seen xol ba tax na léegi loolu nan ngeen koy dundal yéen góor ñi fi nekk su ma paree yéen ñëpp après di ngeen doon incha allah. xam nga kër yu mag yi am na problème mais balaa may egg si foofu rek dafay am loo xamante ne ni il faut que Yawali ma fàttali ko bokk internet yi nga xamante ne ni ñu ngi seetaan Sénégal TV parce que souvent bu la yàlla dénkee tuuti teranga mun nga beew mun nga fàtte mais alhamdulilahi rabil alamin yàlla bi mu ma teelee wan la clairvoyance boobu nga xamante ne ni toujours dama koy faral di wax ci samay kàddu souvent aussi sama famille dama leen di dégg ñuy wax ne yow yaa ko ji yow yaa ñu ji li tax tey nga mënatuloo parce que ku nekkoon bitim réew di am ay millions par mois di def zahir ak baatin nga ñëw depuis 1 an et demi joxeetuloo dépense defeetuloo dara ngay lekk bu suur di naan ba màndi ñu di lay toppatoo di lay lijjanti sa dara manqué wul loolu si kër gu mag rek nga ko mën a amee tey bu doon ne damaa dem dëkk ji feneen benn appartement bu nga xamante ne damaa beru comme ni ko góor gi waxee tey su ma ñëwaatee fii nii ku joxe ñu xam ne kii moo joxe ku def ñu xam ne kii moo def te dañ lay jéppi nag parce que dañuy wax ne dafa amoon dem waaw dem léegi nag ba mu donc il faut que bi ngeen manee na ngeen fàttali na ngeen toog fi ngeen war a toog ngeen fàttaliku seen cosaan ngeen fàttaliku seen démb ngeen fàttaliku seen kër parce que bu fekkente ne da ngaa fàttaloo dem bu la dal si àll bi dañ la koy yéene quoi danaa ñëw xam nga il faut que nga mel comme man nga ñemeña def tànki ne ñemeña sol sorte parce que ba ma yore ay millions tamit noonu laa meloon yor ay millions yu bëri du ma ñëwee maa ngi fàttaliku bu ma jëkkee voyage di dem jàkk ci sama rakk dana maa nip ma ne ko la mu ne ma dama bëgg nga changé li nga sol quoi yow ngi jógee voyage di sol lii di ko yóbbu si jàkk jëlal image yooyu jëlal image yi sax jëlal voilà yaa ngi comprendre voilà donc lu lay soppi yow li lay soppi xaw ma lan bu lan soppee doxin xaw ma lan affaire demee noonu xam nga bu la reg xaw ma am na bu la am taxee soppeeku boobu daf laa dab quoi mais mun na la dabi tamit am daf maa daboon mais ba mu ma dabee tamit changé wul dara si sama comportement su ma jógee su ma ñëwee sama tànki neen laay dox fu ma neex dugg fu ma neex boo ma gisee ndax yor naa dërëm wala yoruma dërëm benn tey jii nii j'ai tous les problèmes du monde dañuy jéggi saa rek jubal si sama saak bi ne ma sa saak bi millions yi si nekk génn ko ñun xam nañ ne da nga ñuy nax da nga ñuy nëbbatu man j'avais tous les problèmes du monde pour ma wax leen ne leen man dem naa ñëw naa je suis retourné les mots bi yoruma dara mais nag ñu jàpp si loolu ñu ànd ak man loolu ñu téye ma loolu jàppale ma loolu ba pare nag ne ma nag yow yaa ñu ko ji parce que ba nga amee da nga ñu doon defal ba ñu kontaan donc boo amee aussi il faut que da ngay gëstu nit ñi pour boo ñàkkee nit ñi mën a ñëwaat ànd ak yow amul problème amul difficulté dafa nekkoon bitim réew parce que am na xaalis amatul xaalis nañ ko sonal nañ ko toroxal nañ ko kii non ki préféré famille kooku préféré na la richesse loolu mooy alal famille mooy richesse. dëgg la am na solo famille mooy richesse donc loolu suñ ko déggee mooy que ni xam nga am na ñoo xamante ni tey ñu ngi bitim réew mais bi ñu demee ba nga xamante ni ñàkk nañ dañu rus a sax dellu sewaat fi nga xamante ni foofu la ñu dëkkoon muy Sénégal am na ñu bari ñoo xamante ni mënatuñ ñëw fi nga xam ne fi lañ dëkkoon parce que dañ ne amatuñu comprendre amatuñu te boo seetloo seen famille yi dañuy bëgg sax ñu ñëw avec les mains vides sax ñu leen di gis comme yow tey li nga def donc yow loolu nan nga ko gisee. xam nga yaa wali crise mentale man mënuma comprendre toujours dama koy wax yow yàlla dimbali la ah nga am carte d'identité ñu ne déedéet nga am passeport ñu ne déedéet ñu def ci visa ñu ne déedéet nga am nationalité ñu ne déedéet nga am résidence yow yàlla dimbali nga génn ñooñu mësuñu sax génn seen kër ñooñu di la troubler ay nit yu mësul génn seen kër ñoom mësuñu génn seen kër ñoom ay nit yu mësul génn seen kër yow tu as voyagé quoi. léegi expérience boobu da nga bëgg a wax ne expérience bi nga xam ne ci voyage yi moom lay am par rapport ak kii du doon benn. da ngay exploiter sa expérience dem nga am nga expérience boo ñëwee yow da nga leen def comme xaalis seen dugal leen sa pochette boo leen bëggee utiliser rek utiliser leen quoi donc ñoom du ñu nekkati na ma yàlla baal du ñu nekkati dara si yow quoi mais di nga leen respecté quoi mais ñooñu waruñu la
non xam nga bu fekkee yow dëgg ngay wax yaa ngi dund dëgg li nga nekk dëgg la lu jar ngay daw di naxatu di. wala nga toog foofu ci réew ma foofu di fa sonn di fa galéré. come on again ñëwatul dellu si sa cosaan su fekkee foofu nga nekk noonu mënatuloo fa dara yaakaaratuloo fa dara la nga fa yaakaaroon amatuloo fa yow au moins am nga expérience te ku dem si fukki réew dafa mel ni réer nga fukki téere te ku réer fukki téere dafa mel ni am nga téeméeri at kon yow li nekk sa maayin bokkul ak li nekk ñoom seen maayin bul ragal ñëwaatal nga dellu sa waat si sa cosaan waaye bu fekkee da ngay door a yëg si loo am na nga ko bokk ak sa njaboot. am na solo voilà. waaw léegi xam naa damay xës rek dem ba ci ñi xam naa ma posé leen kay question. waaw Ibou kaay toog nga jël waaw ñu ngi lay xaar boobu ba léegi quoi affaire mu ngi en direct fii il fallait que nga ñëw pour assister pour xam fi ñu toll quoi léegi si kër gu mag la ñuy wax voilà. sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay. waaw macha allah. waaw. salaamaaleykum ñu ngi ziar naka yi tey. sant yàlla. ça va bien tey balaa nga def leen. waaw yaa ngi gis de. lépp ci kër gu mag. waaw xëy na. loolu neex na waa Ibou dañ doon laajte rek yéen en général kër gu mag nan ngeen di dundee bànneex yi bi ci am ak nakkat aussi bi ci am parce que yenn saa yi xam nga dëkk dafa metti te yenn saa yi da ngay dëkk ak ñoo xamante ni du caaginu da ngeen bañante mais day tollu période yoo xamante ni ku nekk sa xol day laaj bu sa xol laajee da ngeen di réagir donc léegi dañ bëggoon a xam nan ban jafe-jafe ngeen di dundee ci kër famille. kër famille ah kër famille man li ma si mën a wax waaw dëgg neex na neexul quoi parce que tamit saa su ne da ngay gis loo xam ne ni maanaam da ngay gis loo xamante ne ni mënoo ko régler gis loo xamante ni peut-être mënoo ko régler mais loo gis lu ne rek da nga koy jéem a toléré quoi parce que tamit kër bu mag moo demee noonu quoi mais su fekkee la métti rek nga bëgg a faj wala nga bëgg a réagir waaw bu boobaa du sotti daal. waaw looloo tax nag kër gu mag xaw a jafe daal. moo tax mu xaw a jafe dañ si def suñu kàttan kàttan daal ba nga xamante ne nii kenn du si am benn défaut. duñ si mere kenn wala di si jéem kenn daal. parce que tamit kër gu mag moo demee noonu. waaw foog ngay tolloore daal. tempérament yi du doon benn xalaat yi du doon benn parce que ku ci nekk rek da ngay ñëwee ak sa fugg daal léegi loolu moo tax du doon day metti daal pour ngeen di ko gérer. loolu la quoi parce que tamit comme ni ma la ko waxee rek yomb na yombul parce que tamit àddina loo gis ne rek da nga koy muñ daal waaw metti na mettiwul parce que tamit kër gu mag daal dund si daal neex na neexul waaw parce que tamit waaw mën nga dawal say responsabilité kii tamit ñëw indi ay responsabilité mais nag dañ saa su ne kilifa moom kilifa gi moom mooy ki nga xamante ne nii boo leen jaaxlee ak boo leen amee bànn bi moom ngeen di communiquer moom ngeen di tànn. am nga sax. jël ko amul dara moom it. ah waaw bu dee baax na waaw bu dee xam moom dama tëdd. léeg-léeg ma daje ñu ngi seen émission kër gu mag ci lay xewee waaw loolu am na solo léegi. xaban xaban kontaan nañ léegi dañ la bëggoon a laaj nan nga gisee kër gu mag. kër gu mag waaw kër gu mag moom neex rek. neex waaw neex parce que lii amul lu ko dàq. dëgg la waaw xam nga ñun ñëpp ñu ñëw def benn jataay bu yaatu nii jataay bi di daw. xam nga ñun ñëpp ñu toog di bëgge. bu nekk di waxtaan ak sa morom waaw bu nekk ak sa morom ñëpp sekk jàmm. lii daal dafa neex daal kontaan nañu bu baax parce que tamit mën na demee neneen ki nekk feneen kii di def ci leneen mais ñun ñëpp benn lañu ki mag mooy mag ki ciy topp da ciy topp ku ci nekk tamit déggal ak ki nga war a déggal rakk yi tamit dañuy joxe respect xam nga mag ñi tamit yërëm gone yi bu baax. macha allah jàmm def ñooy. joxal ma ko sa wet sëñ bi na def tur bi nan la. comment. Thierno Thiaw. waaw Thierno. Thierno noo gisee kër gu mag.
waaw daanaka sans laaj mu ngi laaj. yéen nag xoolal sànq ba tey bu may wax yéen yëg benn question bi laa leen di posé ku ci nekk moom ngay tontu léegi nag yow waxel leneen. non man li may wax sax mooy que ne yow sànq laaj mu ngi laaj dafa résumé lépp. nga ne kër gi xol yi maanaam kër gi xatul xol yi ñoo xat xam nga. salaam xol yi moo xat daal daanaka te defe naa kër gu mag dafa laaj tolérance parce que koo bokkal papa ak koo bokkal yaay mënoo ko bañ xam nga. waaw c'est vrai la quoi mais parfois dëkkuwaay ñoo xat dëkkuwaay bu xatee il faut ñu laalante te nag bon dama jàpp ni doomu aadama sooy nekkee si kër gu mag il faut nga comprendre la mooy kër gu mag la mooy kër gu mag ak sa kër parce que da nga war a jàpp ne kër gi du sa kër yow kër ñëpp la sama rakk sama jarbaat ñëpp ñoo ko bokk donc su may wax dama waroon ngir intérêt général donc du ma wax rek pour li ma ne daal après lépp lu may wax daal naa ngi teg njëriñu kër yi daal après jàmm moom si quoi mais du ma wax pour sama bopp rek. am na solo merci beaucoup déedéet yow da ngay wax. waaw léegi xam naa ci bu gaaw rek parce que xam nga émission kii bi xoj nañu heure bi léegi yow lan nga mën a wax ci kër gu mag. non kër gu mag moom la ma si wax comme ñuy taw bi nga nee xale dañ amoon luñ mais léegi jamono dox na ba xamante ni nga daa gis kon ni ñu doonee xale yi si toog donc gis waaw comme par exemple ni heure añ day jot ñu teg bool yow bi nga doonee xale yow doo laaj ndawal yi doo ko laaj ngir lan yar gi nekkoon si yow mais léegi jamono dafa doy waar loo xam ne boo taajee bool sax comme yar bi li nga war a def boo lekkee si ndab léegi dafa toog xale yi ñooy lekk ndawal bi waaw ñoo lekk doo jàpp bool bi te ñun buñ doonee xale dañ ko xamoon sañoo laat ndawal waa ji ne di jaay ji ne bàyyi roof bi. waaw mu dagg roof bi. sañu kat sañu kat woon sa waa ji nan roof bi. ah aatu dafa nan roof bi. aatu moo Ismaïla la woon quoi Ismaïla jël roof bi la nekk mu ne yaay aatu xam nga comprendre moo tax yar bu njëkk bi ak yar bi léegi bokkatu xam nga yéen gannaaw boobu dañ amoon sànq jamono yooyu mais léegi mooy loolu xam nga jamono doy na waar ba xam ne yow kuddu sax day boole nit kuddu rek kuddu si famille yi te loo xam ne day boole nit jël kuddu ne jël kuddu andi ngay problème ñu ñàkk fay si kër am na solo quoi loolu la. ah kontaan nañ ci wax yi am na solo soxna si na nga def tur bi nan la kon yaa togg tey ceeb